meng ca Yoof biraan ak buur maa la may bii kookoo baax voilà mi ngi neen kookoo baax sama waaya waaw ma njoon nuy naa la te nekk borom le 13 wallaay tu sais ñu changé concept bi non yow ma ñoon artiste nga ko jaawale la kii beneen ma ñoon la boo xam ne daf ma ni ab kanaan caaxe ba mu lakkee indo laa jébbalu ab kanaan caaxe ñu ngi koy nuyu di nuyu ma ñoon laay parce que indo fil la aussi ma ñoon comédien ma nuyu sama ma ñoon laay voilà moom xam nga kooku voilà sama xarit sama doomu ndey Numbe Jeng mi ngi lay nuyu Numbe Jeng depuis Espagne mi ngi lay nuyu bu baax Numbe bu daaree Kocc bu daaree Kocc mi ngi lay nuyu di la sant ñu ngi koy nuyu xam nga loolu il faut ma wax ko wallaay ndeysaan xam nga avant café avec di ñëw ndeysaan ñu bëri ne café avec moo révolutionné théâtre yi avant Marodi ak Yvonne Prod wallaay waaye le 13 toj na mais dafa am ñaari yi fi ñëw wallaay ndeysaan le 13 bu ma njoon laay wallaay ndeysaan bu dee yaa ngi koy fàttaliku ak beneen série bu tuddoon li ci réew mi wallaay ndeysaan li ci réew mi mu Mansour Mbaye ma jaaga jeex na ma jaaga ma jaaga ñooñu mën naa ne dañu indiwaat théâtre ci wàllu oto wallaay ci wàllu kër yu rafet wallaay ci wàllu sañse ci wàllu jël dëgg muy dëgg mu nuru dëgg jërëjëf ma jaaga wallaay Mansour Mbaye ma jaaga maa ko xam pourtant on ne se connaît pas man je le connais bien xoolal musuñu sax seere wante laa mais xoolal ma lii mais bokk na ci nit waaw ñi nga xam ne man dama leen a naw wallaay ci fulaam ak fayda ja ak faydaam dëgg la ak gëm boppam dafa gëm boppam mooy rek xam xaar nga ma jaaga Bougane Gueye Dany gëm dafa boppam créé gëm sa bopp jërëjëf waaye li ci sa gëm sa bopp ba pare di ci def lay day la parce que théâtre la ñuy wax tey voilà dama ko gis ci ma jaaga moom la fulla jaag fayda ja jullite def wóllëre ba ci bàmmeelu Cheikh Tidiane wallaahi ndeysaan gis nga ko gis ci série yi mu dem le maître ma njoon aussi sama waay la kooku on se connaît yii muy nit ku baax kooku beneen affaire la kon occasion yu mel nii daf ñuy may ñu mën a génnee ci li ci sunuy xol ci ay nit ñoo xam ne dañ ñoo marqué comme ni ñu indien yi marqué wallaay Jeynaba Diallo nag bu ko fàtte Jeynaba Diallo waa jeewo Diallo kooku sama yaay moo ko bëgg ndeysaan akataaru moom mas nañ ko mooy rek à Sénégal mas nañ ko invité fii ci kaw may def benn émission mbalax yaatal ndeysaan moom Jeynaba sama yaay da koy xool ba caag ne o weli jibindi wallaay xam nga luy loolu mooy leen ku ko jur kii moo neex a doomoo moo neex a doomoo noonu la yaroo sama yaay am na ay doom ndeysaan yu tekki waaw yu baax wallaay ndeysaan mais caractère u Jeynaba boobu série yi ay Marodi amul de wallaay amul ba muy gis personnage u Jeynaba wallaay yàgg naa defar de la doon wax loolu wallaay ba mooy reka de ki ci ligne bi yegsil allo Sali Paccax ci biir kër gi. gan gi ne ko allo Sali Paccax la. ne ko allo rek waxal. man la Sali Paccax. Sali Paccax nuyu nañ la ziar la namaste. la namaste ji ça va yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm ji di raw. ziar naa la di kontaan ci invitation bi. maa la ami. man dama mos a nekk sa fan si yàgg na. ay waay ma merci di la seetaan. waaw ci biir théâtre Dara Kocc. waaw. di la ñaanal gudd fan ak wér. amiin yaa rabbi amiin di kontaan ci invitation bi di nuyu nag sa góor googu toog. waaw ku baax la. kookoy ki mooy Sali Paccax Paccax. waaw daan naa dégg nga koy wax Sali Paccax. waaw dëgg neexul. ndeysaan di nuyu waa Lende au Sénégal yëpp. macha allah xale yu baax yooyu.